laa xawla wala quwata illa billah aliyul azim téeméeri yoon wala laa xawla wala quwata illa billah aliyul azim 313 wala laa xawla wala quwata illa billahi aliyul azim junni par jour billahi lazi la ilaha illa huwa képp koo xamante ne yàlla dogal na nga di ko sikkar sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafey xel doo am jafe-jafey poos doo jam am jafe-jafey wër-gu-yaram la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim day joxe tranquillité lay joxe junni par bis amul morom 313 par jour moom it macha allah waaye téeméer heure boo jullee baax na wala téeméer suba téeméer ngoon macha allah léegi nag bu fekkee ni dañ laa liggéey wala cat jàpp la nga def lii ma lay bëgg a wax te nga avertir sa njaboot ndax nit ñi léegi maanaam nit ñi moom dañoo feebar ndax da ngay gis léeg-léeg sax nit yor moto bu ndaw rek nga commencé am xolu iñaan goo xamante ni maara day taw waaw bindal suratul xamar xamar aaya bu ne nga binde ko ak xalima boppam boo paree nga dagg catu xalima yi lakk ko ba mu nekk dóom nga boole kook saafara si kon da ngay wut nombre aaya yi mu toll noonu ci xalima nga dag nga bind ko aaya bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo noppee nga dagg cati xalima yi nga lakk ko ba mu nekk dóom nga def ko ci biir saafara si wutal mbubbu jaan rek ni ko ci pëy sotti ko ci sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey moom dana dem armeel ak ku mën a doon waaw maanaam foofu la àdduna toll ndax léegi asal baax na de ku lay liggéey lu ñuy liggéey yow ku lay liggéey doo fexe mu dee nga naan yow baax na ëpp naa def yow ki lay liggéey dalaa bëgg a rey de ñaanal ko njub rek léegi lii boo ko defee mais pour sëñ bi liggéey de foog nga répété waat maanaam soratu xamar ngay bind nga bind ko bu ci ne ak aaya bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo noppee nga dagg cati xalima yi nga daal di koy lakk cati xalima yi ba mu nekk dóom nga def ko ci biir saafara si wut mbubbu jaan def ci biir sangoo ko juróom-ñaari fan wala nga sangoo ko benn yoon avertiral sa famille sa soxna avertir ko say rakk avertir leen say yëpp avertir leen ndax ku la def dara dana dal ci kaw maanaam dana dal ci kawam bu gaaw a gaaw amul ma dem te ñëw bu dee koo xamante ne nii dafa nekk bëgg suñu borom jox ko wërsëgu àdduna bu doy sëkk jël leen ñi ñetti sangat yi may joxe alxuraan 114 saar la waaw saar bu ne da ngay bind aaya bu njëkk ba bind aaya bu mujj bi bopp aaya bi ak fin bi ba pare nga bind aaya wala xadd karam naa bani aadama ba aaya bi jeex nga doog a bind deuxième saar bi troisième saar bi ba ca 114e saar bi boo paree nga dajale yépp wut ndoxum géej ndoxum teen ndoxu dex wala nga wut ndoxum géej ndoxu zam-zam boole ko di ko sangoo te sellal sa yaram sunu borom dana la jox loo xam ne doo soxlaal kenn dërëm ba tey jii boo bindee aaya bu njëkk aaya bu mujj ba 114 saar yépp jeex nga jël ko def ko téere takk ko ci sa oto bi du accidenté insha allahu rabbi te heure boo wàccee oto boobu oto bu ko dàq ngay am macha allah ndax yaa ngi dégg baax ni ma la wax ba tey jii boo bindee aaya bu njëkk aaya bu mujj diggante saar wu ne ci 114 saar yi nga def waradallahu lazina kafaru bi aydihim lam yanaalu xayran ba aaya bi jeex nga boole ko xasum xëy di ko sangoo mbooleem lu mu fekk ci yow dana deñ te ku la ko defati day dellu ci maanaam aaya bu njëkk ak bu mujj laa desee comprendre alif lam mim zalikal kitab comme léegi tey fansurna alal xawmil kafirin jeex na léegi comme léegi bu la neexee rek boo comme ni exemple alhamdulilahi rabbil alamin xayril maxdubi alayhim wala daalin waaw kay aaya bu njëkk bi aaya bu mujj ali imran nisaa maida an'am araf anfal tawba ba saar bi ba kaamil bi jeex nga def ko noonu insha allahu rabbi sunu borom dina la dimbali